mbokki réew mbokki Sénégal mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV mbokki tey dañuy ñëw ngir leeral xam-xam waaye dañoo ñëw ngir jàngale xam-xam yaakaar naa képp koo xamante ni am nga nit ku la yàlla booleloon moo xam muy sa soxna wala muy sa bërëbu liggéeykaay nga bañ ak wuute am seen diggante seetaanal émission bi li ko waral mooy tey danañ waxtaan ci nopp danañ waxtaan ci wàllum boole waaye ana naka ngay def ba nit ki topp la ba loo ko digal mu def ko tey tableau bi ñu teg nii yaakaar naa loolu la sëriñ bi war a jàngale war koo leeral mais laata loolu nañ ko bàyyi ak mu nuyoog askan wi ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg yi waxtaan nii sëñ Ahmadou Diop mu sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo ñoo ngi lay ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokki réew mi ak mbokki bitim réew di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sayyidi Mouhamadul Muntaxa di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko bi barakatil Qur'an di ñaan it suñu buntu ci kër Serigne Touba muy Cheikh Ababacar moom Serigne Moussa moom Serigne Bassirou moom Xaadimu Rasul suñu borom yàggal ko te wéral ko di ko ñaanal nag bépp xadara rek bu nekk ci réew mi comme niñ ko daan defee Canaba Laayeen Njaasaan Ñaseen ñëpp rek ñu ngi leen koy ñaanal ak waa Tiwaawoon bi barakatul Qur'an suñu borom yàggal fa kilifa ya bismillah. sëriñ bi tey ma bëgg ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy wàllum nopp mooy boole ay nit léeg-léeg nit nekk ci koñ bi gis ab xale bu jigéen bëgg ko xale bu jigéen bi bañ ne du ko bëgg léeg-léeg tamit di nekk ci ab dëkk di fa liggéey kenn sopp ko nga bëgg a tasxiir waa dëkk ba ñu sopp ko nga ne ma tey tableau bi lay teg jàngal la ana fan la ñuy dugal nit ki ba loo ko wax mu def ko loo ko sant mu def ko. waaw macha allah kon li ma koy faral di waxee loolu danañ la ko juwan léegi nga gis ko ci wàllum xawaatim nga xam ne xaatim nag bu dammee lim mën a yàq firawna sax mosu koo yàq kon xaatim lu doy waar la. xaatim warul damm te loolu di xaatim moom dog gi sax boo koy dog di dagg xaatim bi rek am na foo xam ne boo fa njëkkee ñu bëree ngi dagg xaatim raxiim yi la ñuy njëkkee te saa boo commencé raxiim yi tëj nga sa bopp yow mi koy dagg kon waxuma nag xaatim bu damm. mën nga ñoo leeral maam tëj mooy wala tëj mooy lan. daf lay tëj ci lépp da nga gis koo xam ne yoroon alal ju bëri sunu borom nit ñi xëy gis ko mu ñàkk sonn lool xaatim bu damm ko def. kon sangoo ko wóor. sangoo ko baaxul ñu jox la ko nga takk ko baaxul maanaam xaatim bu damm moom musiba la li muy yàq dafa bëri. kon lu may bàyyiloo xel nit ñi la te danaa ko leeral ci français ak arabe. ñu tàmbali liggéey. bismillah. mbokk yi gis ngeen tableau baa ngi noonu sëriñ bi di rëdd muy dox ci wàllum. bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim. léegi nga gis ne boole boo bëggee ak boole bu mënti doon nag ci àdduna boole ay nit bu mënti doon xaatim bii ma lay wan amut lu mënta boole. amul soxna barabu liggéeyee kaay njaboot gu féewaloo lépp xaatim bii moo koy dox. mu ngi dox ci jaamiu nag 114 la ñi nga xam ne xamuñu ko fi may duggee xaatim bi mooy kun da ngay gis ne xaatim bi kun laa koy duggee muy 70 yi ngay gis dama ci yokk huwa mooy 11 su ma ci yokkee huwa kursi yu nag la xaatim bi duggee su ma ci yokkee 11 daf lay jox 81 nga gis ne moom laay dugal fii bu ma ci yokkaatee 11 mu jox la 92 mooy jàpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy 92 nga gis ma yokkaat ci 11 encore su ma ci yokkaatee 11 mu jàpp 103 léegi ma yokkaat ci 11 mu jàpp jaamiu muy 114 léegi nag mooy baat bii ngay gis bu boobaa nii nga koy bindee da ngay ubbi miim gi nga dugal jaamiu bi baytil xaal baa ngi ni muy xutbu gi léegi nag 114 bii ngay gis dama ci yokkaat 11 mu jox ma 125 yaa ngi gis ma yokkaat ci 11 mu jox ma 136 ma yokkaat ci 11 mu jox ma 147 huwa moom sunu borom mu jox ma 147 ma yokkaat ci 11 xaatim bi jeex mu jox ma 158 xam nga 158 lu mu jàpp allahu muhammad xoola xaatim bi fi mu déparé mu ngi déparé kun baytil xaal bi nekk jaamiu maanaam fi mu jeexee nekk allahu muhammad
léegi nga gis ne ki nga xam ne xamu ko te jàng français na xam ne lii moo nekk fii 81 136 125 kii 70 la kii 147 la moo nekk nii kii 92 la kii 103 la kii 158 la léegi nag ma wan la li nga xam ne mooy xaatim bu damm tey fii bu ma fi dugaloon 159 kon xaatim bi damm na boo xoolee fii dina baax boo xoolee fii mu baax boo xoolee fii mu baax boo xoolee waaye saa boo xoolee fii du baax boo xoolee fii du baax léegi nag jaamixo bii ñu daggee xaatim bi saa boo jëlee 81 plus ko ci 136 plus ko ci 125 daf lay jox 342 mooy ñetti jaamixo léegi biir dinaa bi yëpp boo xoolee xam nga lu ci nekk 9 jaamixo moo ci nekk xam nga luy 9 jaamixo mooy 1026 1000 mooy 1026 nekk nii ci arab 1000 yaa ngi gis 1026 yaa ngi dégg léegi nag yow mi nga xam ne da ngay boole xaatim bii ngay topp sëriñ bi jëlal ñi turu ñi ngay boole nga tëgg ko xam adat bi lu mu la jox nga boole ko ak 1026 bi nga dugal ko ci biir baytil xaal bi nga tëj xaatim bi soo paree lem ko def ko ci sa ron si jaada ñetti jotaay nga koy werdo suñu borom nangu ko ñetti jotaay laa wax nga koy werdo suñu borom nangul la bi am na nit ñu dëgër bopp ñoo xamante ni dañ naan kenn mënu leen a nopp ba jàpp leen wala kenn mënu leen a liggéey ba jàpp leen ñooñu est-ce que xaatim bi mën na ci ñoom dara sëñ bi danaa la wax lu doy waar gis nga xaatim man lu ma la jàngal lu wér la magama yar nag du ma wax lii dawut loo xam ne lu nuy foraatu la lu nu xam la luñ la ci wax rek benn borom xam-xam du ko xool dindi ko barke alxuraan ndax lu wér rek lañ la ciy wax ndax jàngalekat laa ci lii laay jàngale professeur xawma leneen de waaye lii moom professeur laa ci ku ma ko mënta jàngal amut bi dégg naa jàng nga tamit xam-xam bu ñuul ci Afrique noire bi fu mel ne Bénin fu mel ne Congo dem nga ba Tanzanie ngir lan gëstu xam-xam ci wàllu garab ak xob ak reen ak sunguf ak gàncax ak liy defar doomu aadama waaw dinaa la wax nag lu doy waar xaj na nit ñi doomu aadama yi lii lañ ma xamee waaye xam-xam bu ñuul it mbaa xam nga ne mokkal naa 300 jat ak juróom-ñaar fukk ak lu teg yoo xam ne mu ngi ci sama bopp làkk bu nekk fii Afrique ñu di ko làkk rek mën naa jat ci làkk booba te loolu beneen yoon incha allah danañ ci gën a développé ma leeralal la lu bëri ci xam-xam boo xam ne muy xam-xam bi nga xam ne an nuraaniya la kii a zulmaaniya la muy zulmaani yu xam-xam bu ñuul incha allah loolu beneen yoon danaa la ci indil ay leeral yu doy waar nga xamante ni nag moom mooy mbirum turu yàlla xam naa këyit boobu da nga koy aj ñu dëgg ci turu yàlla da ngay dégg nit naan dama ko werd ba mu bënn kii naan turu yàlla jekku naa ko jekku goo xamante ni dama ciy fal di ci folli turu yàlla lan lay def fi doomu aadama ak turu yàlla bën moo gën a gaaw ci defar doomu aadama bi ci wàllum am soxlaam moo xam kaaraange wala wërsëg wala bayre maanaam tey dinaa la ci wax lu doy waar gis nga turu yàlla ñu bëri dañ koy wax waaye sax xamuñu ko gis nga latif gi ngay gis rek latif xam naa danañ ci développé waaye dinaa leen jox benn tur boo xam ne danaa ko tëgg wan leen tëgg turu yàlla ni mel baat bii di sataaru xoolal sataaru xam nga lu mu jàpp 901 ci français moo nekk nii 901 lii la jàpp léegi nag baat bii ngay gis muy sataaru lu doy waar laa lay wax xoolal fii salaamun qawlan min rabbir rahim mooy siin gi loolu la jàpp taa gi ngay gis moo jàpp lii tabaaraka alladi bi yadihi lmulk wa huwa ala kulli shay'in qadir yaa ngi dégg moom la jàpp alif gi ngay gis mu ngi jàpp allahu latif allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz loolu la jàpp raa gi ngay gis xam nga lu mu jàpp rabbi inni lima anzalt
rabbi inni lima anzalt ilayya min xayrin faqir. xam nga aaya bi fan la nekk mu ngi ci yaasin. fa la nekk xam nga aaya ñaata la 58. tabaaraka allazi mu ngi ci suratul mulk aaya 1 la. saar yi nag ma la wax yépp màkk lañu wàcc. benn wàcc ci Madine màkk lañu wàcc. xam nga allahu latifun bi fu mu nekk mu ngi ci suuree mu ngi nekk maanaam aaya 19. bi rabbi inni lima anzaltu mu ngi nekk ci xasas moom it mu ngi nekk aaya 24. léegi nag tur wi ngay gis muy sattaaru moo jàpp ñeenti aaya yi. léegi it jàpp turu yàlla yi la jàpp. turu yàlla yi ma lay wax dégg nga moom rek la jàpp. siin gi ngay gis xam nga moo jàpp yaa salaam. salaam moo jàmm. waaw lii la jàpp. taa gi ngay gis moo jàpp yaa tawaab. yaa ngi gis alif gi ngay gis moo jàpp yaa allah. xam nga lu tax raa gi du jàpp yaa razaq parce que rabbi inni li ma anzalta la jàpp kon yaa rabbi la. mbaa xam nga ne kii képp ku ci sax ku ne doomu aadama mënul sàggi sa sutura sa taar xam nga lu muy firi. xam naa ne ñëpp xam nañ ko. kenn mënul dindi sa sutura. da ngay gis ne saa boo xëyee maanaam wala guddi bu jotee da ngay toog nga def astaghfirullah alazim soo paree nga julli ñeenti raka bu njëkk bi da ngay jàng fatiha ak salaamun qawlan min rabbi rahim 10 fois. 10 fois nga koy jàng. raka ñaareel bi nga jàng tabaaraka ba aaya bi rek nag aaya rek ngay jàng 10 fois moom it. allahu latifu raka ñett bi moom ngay jàng moom it 10 fois. raka ñeenteel bi nga jàng rabbi inni lima anzaltu 10 fois. soo paree xoolal yaa salaamu 100 fois nga koy werdo. yaa tawaabu 100 fois. yaa allah 100 fois. yaa rabbi 100 fois. soo paree nga werdoo yaa sattaaru limam muy 901. soo paree nga tàllal loxo sa borom incha allah ñaan ko amul looy ñaan sunu borom te du la ko defal. kon ci wërsëg lay dox. day dox ci wërsëg ba pare dalay sàng sutura. xam naa nag wërsëg bi danaa ciy wax yeneen yoo xam ne ci latif lu doy war. waaw ci latif ba bu fekkee xaj na ci dinaa ko leeral bu ci xajul ñu bàyyi ko ba beneen yoon incha allah. dama lay bàyyi nga toog. ñu dugg nag ci li nga xamante ni mooy. sëñ Ahmadou Diop mu sëñ Babacar Mbacke mu kabaro sëñ bi maa nga jégalu sax ci taxawaay bu yàgg wi ndax bi ma dugg see tey dama ne la nañu waxtaan ci xam-xam. nga ne ma dinaa génne tableau bi ñu wax ci. yaakaar naa mbokk yi mbir mi leer na gis ngeen xam-xam feeñ na gis ngeen ne njëriñ feeñ na taxawaay bi yàgg na moo tax ma ne ko toogal ñu dugg ci li nga xamante ni mooy bayre nga ne ma bayre bi am na ci loo xamante ni léeg-léeg nit sangoo bayre bu baax te bayre ba du gën ci moom. du ko jàpp li ko waral mooy nañu koy bindee ak nañ koy defee moom mooy waral nga ne ma alliwu goo xamante ni wërsëg ak bayre rek moo ko tax a jóg ci man rek nga koy dégg Sëñ Ahmadou Diop alliwu ji laa bëgg nga jël ko ànd ci ay leeral wërsëg ak bayre ci alliwu ji. waaw bi maanaa xaj na lawxu gi ngay gis muy alliwa ji day alliwa joo xam ne alliwa la comme yeneen alliwa yi waaye wuuteeg ñoom waaw ndax alliwa ji dafa am yettin ku koy yett ginnaaw bi mu ko yettee ba pare koo xam ne woy juram mën naa teg kaamil ci loxoom giñ ne mësta mooy yàlla mooy yett alliwa ji moom it mu giñ ne mësta mooy yàlla koo koy yett alliwa ji bu ko defee nag nit dana tëju lool bañ du ubbeeku suñ borom bu dogalee nag mu ñëw boo ko bindalee Allah soo ko bindalee bayre gi ci alliwa ji raxas ko jox ko mu sangoo ko insha allahu taala da ngay gis ne suñ borom da koy ubbi waaye nag na fekk laata moom nga koy sang ci alliwa ji nga génne li nekk ci moom ba pare bu fekkee ne moom dafa amoon ay taqi-taqi àdduna nga sang ko yooyu dem ba pare nga soog koo mën a sang nag ci alliwa ji suñ borom nag ubbi ko defal ko bayre kon am na nit ñoo xamante ne dañuy taq ba pare ñëw ci sëriñ bi du leen raxas ba pare jël gàllaaj xëpp leen ko. bëri na da ngay gis ne tey jii da nga ñaanal nit koo xam ne dafa taq am taqi-taqi àddina wallahi lazim nga di ko ñaanal mën ngaa ñaan ba suba ñaan gi du nangu parce que xamoo fi nga war a jaar
ñaan da ngay xam fi nga war a jaar ba noppi waaye nag lépp lu ma wax doomu aadama rek man bu ko defee dana ci gis njëriñam. sëñ bi wàllum seet bëgg naa nga ànd ci ay leeral seet ñi ko man bëriwul mais seet tamit yaakaar naa lu gën ci nit ki la hôpital sax boo demee dañ lay defal analyse soog laa bindal garab mais léegi da nga ñëw ci sëriñ rek mu jël gàllaaj jox la te du la seetal lan nga mën a ñaax sa mbokki sëriñ si ci ñàkk a seet gi ñàkk a seet ba pare di dugg ci engagement yi ñaan. waa xam nga danay indil sax gàllankoor sëriñ bi mbaa xam nga loolu nit dana ñëw indaale loo xam ne ci yow maanaam nga bind wàllum rab jox ko ne maanaam li ñuy woowee rab muy seytaan jox ko mu dem sangu yow nga tëju da nga sang nit ki moom ba pare yow tëju ndax dangaa xoolut moom dangaa xoolut ay mbiram ba pare sa ko sang waaw kon da ngay gis ne nag seet li may faral di wax seet bu bëri baaxul di def foo jot seetlu fii baaxul waaye nag nga xool koo xam ne mën na ko lool mu seetal la ku ragal yàlla seetal la wax la li nga xam ne gis na ko ci yow wax la it say sadaqa te gis nga su la waxee sa sadaqa boo demee def ko dama ne waroo toog juróom-ñaari fan te gisoo résultat waroo ko toog te gisoo résultat sëriñ bi saa bu ñu la seetalee wax la sa sadaqa boo defee sadaqa bi waroo toog juróom-ñaari fan te gisoo résultat ci sa bopp mu ngi mel ni ñaan yàlla musallas loo ci dagg liggéey ko bu yàggee ba yàgg juróom-ñeenti fan la war a toog bu yàggee ba yàgg juróom-ñeenti fan la war a am ñaan gi nangu loolu laa wax. wàllum kattan lan moo ci gën a gaaw kattan góor gu am jafe-jafe ngóor. waaw loolu nag danaa koy faral di wax bëri na ñoo xam ne tey jii dana leen di dal mooy yàlla nag moo leen ko yóbboo. waaw day baax nga sang leen ba pare ñu tuubal seen borom ñëw nga sang leen ba seen yaram set su boobaa am na loo xam ne soo ko bindee xanaa xamoo ne lii nit di dem di jël ren di ko naan di naan sunguf am na aaya alquran yoo xam ne saa boo ko naanee suñu borom delloowaat la sa kàttan barke alquran am na yoo xam ne it soo ko bindee ci ren jox ko nit ki mu xooj ko bu ko naanee balaa ñetti fan nga gis ko mu dellu fa mu melo waaye nag boo ko fekkee ku dem mooy ba ñàkk ba tële ñëw ci yow maanaam nga defal ko mooy gi day bëri waaw su boobaa nit ñi dañuy dem di mooy rek ba heure bu leen neex rek ñu daal di ñëw fajuwaat wér moo tax man yombul ci ma faj nit ngóora dama lay bàyyi ba nga sonn lool waaw noonu laay doxee. li nga xamante ni Serigne Ahmadou Diop mu Serigne Babacar Mbacke mu Kaburo waxtaan na ko numéro mi ngi noonu ci suufu écran bi 77 860 17 14 77 860 17 14 muy jàmbaar di borom xam-xam di ko yàlla dimbale ci wàllum ñaan sëñ bi bëgg naa nga dikk ci jaaro da ngay dégg ñi naan la mulku Suleymaan ñi naan la jaaro bi ci kaaraange lay dox ñi naan la jaaro bi ci ubbeekaay lay dox am na sax ñu ne jaaro bayre am na mais dégg naa am nga xeetu jaaro boo xamante ni da nga ne ma jaaro bi di taxaw naan ci lii lay dox sax baaxul maam li nit kiy soxla maam bu ñuy wax nit mooy jëmmi Muhammad ji nit lim soxla lépp moom lañ lëm ci jaaro bi secret jaaro bi laa bëgg nga andi ci leeral xam naa doo mën a xuus ci lépp ndax yenn sëriñ si boo waxtaanee secret bu subaa dañ koy waxtaanee waaye mën nga ñoo compal tuuti ci njariñ ci jaaro bi. waaw loolu dinaa ci sawar a tontu nag waaye mu bëgg laa wax rek ne la gis nga jaaro ñi may seetaan nag te di ma gis nag xam nañ li may wax mbaa xam nga ne dinaa jox nit jaaro mu takk ko ci loxoom mu dend ak beneen jaaro bi ma ko jox maanaam rey jaaro bi mu dendal ba mu dagg loolu am na ñoo xam ne mën nañ koo seere damay wax ne boo takkee jaaro bi ci boppam nga doxal lu mat fukki fan jaaro bi ma lay jox saa boo xoolee mën ngaa jékki-jékki gis xool jaaro bi rek gis ko mu tooy xepp waaw loolu nag mbir la sama secret la ku ko soxla bu ñëwee ma jàngal la ko ndax soxoruma ci xam-xam ku ko soxla bu ñëwee ma jàngal la ko am na jaaro boo xam ne boo ko takkee suñ borom dafay def mbooloo lu mu bëri kilifa ya nekk fa soo ñëwee yow la ñuy gën a wekk sooy wax ñëpp dañ naan tekk da nga gis kilifa toog ci mbooloo di wax nit ña di coowaloo di wax nga gis kilifa toog di wax ñëpp ne tekk di ko déglu mel ni loolu nag ay secret la da nga gis ne tey it koo xam ne dafa tëju mënul am dara lu mu wuti ji rek du ko jot am na façon jaaru boo xam ne boo ko liggéeyee su ko takkee maa ngi giñ ci alquran nag man lu ma la wax dama naan la billahi wallahi wa taala du toog maanaam ñaar fukki fan yu mu yëgul ne ubbeeku na bi barakatil quran
bu dee jaaru bii ngay gis ma takk ci sama loxo bi kii kaaraange la waaw kaaraange la kii dafay kaaraange beneen bi ci topp nag moom beneen mbir la waaye bii moom kaaraange la waaye bii nag moom beneen mbir la. sëñ bi ñu jëm ci màggalu Touba ñu gis sëñ Mountakha Mbacké déclaration bu am solo bi mu def sëñ Touba ne màggal gi ku ci feeñ dootoo nëbbu mais nga am jëf joo xamante ni chaque année yaa ngi ko ci jëf at mu jot nga jënd ay nag ak ay giléem waaye jël ay bis di ko jox jaam yàlla yi ñuy màggali ba Touba jëf ju rëy jooju nga jëf ci màggalu sëñ Touba gi ana looy wax ci màggal gi ak ana looy ñaax chauffeur si tamit ndax chauffeur si tamit war nañoo daw ndànk ci màggal. waaw alhamdulilah loolu nag maanaam jëf ji moom li ñu Serigne Touba jëfal moo ko ëpp. ñun sëriñ bi mënuñ koo fay kon ab murit nag saa bu jëfee ren bu màggal gi jàllee moom fàtte ne la mu jëfoon day xalaat jëfaat lu ëpp la mu jëfoon kon jëf ji ñun mënuñoo jëfal sëñ Tuubaa lu mu ñu jëfalu li ñu sëñ Tuubaa jëfal moo ëpp ñun bu ñu goree dañoo war a jëf te di ko xeeb te lu ñu jëf rek war nañ koo xeeb ndax li ñu sëñ Tuubaa jëfal waaw kon noonu rek la demee beneen bi ci topp nag mooy màggal gi sëriñ bi woote na ko may ñaax sama mbokki jullit yi fenn soriwul nanu góorgóorlu ci tali bi dox ndànk te lii may joxe képp ku ko def insha allahu maa ngi giñ ci yàlla ne doo accidenté doo gis sax ku accident képp ku départ ci sa oto na nga jàng inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon saa boo yegsee ci salaamun gi nga baamtu ko juróom-ñaari yoon soo paree nga tifli ko sa loxo dóor ko ci sa direction ñetti yoon yow chauffeur bi tifli ko joxoñ ko sa kanam joxoñ ko sa ginnaaw joxoñ ko càmmoñ joxoñ ko ndeyjoor doo dal ci kaw kenn du dal sa kaw te yomb na képp salaamun goo jot baamtu ko juróom-ñaari yoon laa wax yeggali saar wi ba muy juróom-ñaari inna anzalnaahu nga tifli ko dóor ko ci sa direction ñetti yoon tifli ko sa baaraam bi joxoñ ko sa kanam tifli ko joxoñ ko sa ginnaaw tifli ko joxoñ ko sa ndeyjoor joxoñ ko sa càmmoñ wallahi alazim bi barakatil quran doo dal ci kaw kenn du dal sa kaw te yomb na. mbokk yi dégg ngeen li nga xamante ni sëñ bi wax na ko yaakaar naa lu yomb la te lu simple la ngala bu ñu tayel bu ñu joxee tee secret te muy njariñ te ñii di ko joxe ñu waru leen cee fay xaalis bu bëri ñu dimbalee ko jaamu yàlla yi nañ koy def oto malaaka la woykat ba waxoon na ko waaye nit ki tamit da nga war a sàmm sa bakkan sëñ bi Sénégal gis nga fi mu toll Double Less làqu na Mbaye Guèye làqu na tubaab bu joor làqu na Boy Bambara làqu na yaakaar naa fan yi lamb ji ñu ngi ci quelques jafe-jafe yoo xamante ne mag ñaa ngay dem ana lan ngay dénk ndaw ñi ci seen diggante ndax gis nañ kii di Modou Lo jaale si ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye kii di Bombardier jaale si ki nga xamante ni mooy Balla Gaye yaakaar naa kon ndaw ñi ngi rafetal mais lan nga leen di gën a ñaaxaat. waaw li may ñaax rek du ma ko jëmee sax ci ahlu làmb ndax dama koy jëmee ci ahlu diine waaw man fa laa koy jëmee bu ñu demee ba ñi nga xam ne dañuy summeeku di taxaw ci digg géew di dóorantey kurpañ di ànd kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine war na noo ànd da ngay gis yow saa benn nit joxe am masala keneen mu ngi jéem a wut masala moo xam ne ngir weddi kooka rek waaw te yooyu day indi réeroo masala mi mu joxe bu wéree kon jërut ngay indiwaat leneen mën ngaa leeral waaye jërut weddi donte nag xawlee ni fi lañ ko fekk ak xilaaf kon li may ñaax rek mooy na nit ñi gën a góorgóorlu ànd danaa la wax nag lu doy waar fu mu toll jamono ji ñu toll dinaa la wax lu doy waar ku yóbbu dem jaamu ji yàlla te waajal sa bopp te xam ne fu mu toll nii saa boo xëyee da nga am surprise ci diw génn na àdduna feek saa di taxaw nag barke alquran saa boo xëyee da nga dégg surprise boobu ndax jamono moo toll foofu mooy yàlla gi daa bëri te bu mooy yàlla bëree yërmande yàlla tuxoo te bu yërmande yàlla tuxoo balaa wàcc te bu balaa wàccee rek musibaam. looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw li ñuy tàggoo rek mbokki jullit yi di leen ñaanal ñu dem màggali ci jàmm dellu si ci jàmm ñaan nag Cheikh Sayyidi Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi ak sama sëriñ ba di ko ñaanal it ñëpp nag. waaw di gërëm it bu baax mbokkum taalibe mi nga xam ne dañ koy wax Modou Ndiaye waaw ndeysaan mbubb mii ma sol ndeysaan mu gis ma rek ndeysaan sopp ma
waaw daal di ko wut defar ko ba mu jekk indi ko jox ma ne ma solol sëriñ bi kon maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko fatxu ak risqu bi barakatil Qur'an waaw maa ngi ñaanal réew mi jàmm di ko ñaanal kilifa diine yi di ko ñaanal ñëpp di wax ne nag insha allahu taala xam-xam moom lu ci waay soxla boo nu wooyee danañ la ci laay biir képp koo xam ne dama bëgg ndaw ñi am xam-xam képp koo xam ne leer na la ne dañ laa sant dara sax te mënoo ko tëjaluma la sama bunt soo ma woowee insha allahu dinaa la jox secret bi nga liggéey ko bi barakatil Qur'an wasalaam. jërëjëf mbokk yi dégg ngeen li sëriñ Ahmadou Diop mu sëriñ Babacar Mbacke mu kabaroo wax yaakaar naa mbokk yi tey xam-xam feeñ na yaakaar naa njariñ feeñ na li gën ci yéen feeñ na ab tool boo ci duggee nit ki da nga koy wattal la gën ci moom ak la mu war a jëfandikoo yaakaar naa tey lii ñu leen wan xam ngeen ne njariñ rek moom moo am solo waaye jàng rek moo am solo waaye jàngale rek moo am solo numéro téléphone sëriñ bi 77 860 17 14 77 860 17 14 sëriñ Ahmadou Diop mu sëriñ Babacar Mbacke mu kabaro lañ dalaloon ci jotaayu xam-xam mbokk yi ñu suivre jërë ngeen jëf di leen wax à suivre beneen yoon nag danañ ñëw ci wàllu xaatim ci li nga xamante ni mooy wàllum këyit waaye wàllum taal nit yow mi ngi doon topp yàlla nga am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah